Ousmane Sonko lu yàlla def ci moom képp koo xam ne nii bëgg nga noppalu da nga koy ñaan da nga ko ci ñaanal jàmm sinon boo ko deful ci kar jàng ngay dee kooku yàlla moo ko def waxuma ko sax pour neexal ma sàmb waxuma ko pour neexal ma dem man noonu lay waxee yàlla moo ko def ba Sénégal doonee ba Sénégal ba tey c'est la première fois ñu gis ab opposant woote arena bu Dakar demande à ce que vraiment képp kuy ñëw na nga indi 1000 francs entrée payante mais foofu dafa fees dell ak ay doomu aadama ba ci biti sax dafa fees ak ay doomu aadama ban opposant moo ko fi mas a def ban homme politique moo ko fi def musul am Sénégal daj fii la ñuy gis ab opposant bu taxaw fal ay maire fal ay ministre fal ay député fal ab président de la République ba histoire Sénégal nekk histoire ba tey musuma gis homme politique bu ko def kon cet homme politique boobu tey jii bu demee fu ci mel ni Italie Milan jël fu ci mel ni arena ba fa nekk mu daal di koy feesal ci biir ba ci biti kooku yaakaar naa ne warut a betti kenn non warut a betti kenn loolu nag du ci moom pour gars yi xam loolu du ci moom mais loolu yàlla moo ko may c'est que gis nga fax dama bëgg gars yi ñuy noppalu des fois gis nga yàlla bu mayee nit ki dara da nga koy nangul léegi nag di nga dem ba toll foo xam ne li yoolu ko yàlla mayoon da koy nangu waat ci moom léegi bu ko commencé nangu ci moom sax moom bu fekkente ne gis-gis la yàlla mooy doxalee noonu te daañu dem ba toll jamono joo xam ne nii ba yaakiraat beneen Ousmane Sonko boo xam ni yàlla da koy def dugal ko ci xol nit ñi ba moom aussi bu wootee Sénégalais dem wuyu ko mais instant bi fi ñu toll nii tey Ousmane Sonko moom la yàlla def ci xol nit ñi wala ci ñu ëpp ci Sénégalais boobu kon loolu vraiment mu ñu def lu mooy kii woon léegi nag li ci des mooy woote na rencontre dem na Sénégalais wuyu nañ ko def na